yow boo yegsee rek neel ñëw na Serigne Khadim dégg nga. ñu yeggali dajj bi ci vestiaire yi. léegi xam nga li ci gën a garaaw mooy dalay leer na ci ni mu ko defee ci masala bi la koo defee ci téere yi mu wax yëpp maanaam moom balaa muy dem di vérifier téere biñ bind ki ko bind kan la ak ci lu mu ko bind ak kookoy kan yoonam newu ci moom téere bi mu istidlaaloo dèjà xamul téere bi sax nu mu tudd mu ne kitaabu sirril akbar tahqiq Méegéri moom loolu la jàpp te téere bi mu ngi tudd Cheikh Ibrahim Niass as-Sénégali xayaatuhu wa araa'uhu wa taalimuhu. mais Méegéri xanaa jaaykatu mayga bu bañoon bàyyi la. léegi nag Méegéri nee nañ nekkoon na taale bay xam nga lu ko dugal ci coow yi nii dafa am ndaw sum bëggoon yaa ngi dégg ndaw soo xam ne moom ci sëriñ bi mu jébbalu woon ki nga xam ne ci moom la jàppoon boobu ndaw soosu soxnaay sëriñ bi la Méegéri nag bëgg ndaw soosu ci yooyu la dem yooyu di avancé ba mu jaaree fa faf weddi sëriñ bi parce que moom jàpp na ne moom daal comme bëgg na benn jigéen te sëriñ bi am na ndaw soosu soxnaay sëriñ bi la normalement sëriñ bi bu fekkoon dafa am cër ci yàlla wala yenn yi dafa war a bàyyi sëriñ ndaw si moom mu jël yii daal moo ko dugal ci yooyu ba mu dem ba soppeeku benn munkir far yàlla jël affaire bi nag sippi ko bàyyi histoire d'amour moo ko yóbbee mu jël affaire bi sippi ko bàyyi bind téere mais karaama gi ci yàlla def mooy téere bi daf koo bind mais tey buñ ne daf ci doon xas Baye mais yow buñ la santoon tey conférence pour nga wax ci Baye mën ngaa jël téere bi comme référence mën nga ko jël comme référence boo demee ci buntu bi muy commenté Sirul Akbar boobu loo di wax moom commenté na Sirul Akbar ba mu ko commencé daf ne la shakka anna Cheikh Ibrahim Niass qad barhana bi hadha alkitabi ala annahu sayyidul aarifina fi asrihi xususan fi tariqati tijaniyati ne buntu bi moom Cheikh Ibrahima daf cee wane preuve buy wane ne moom mooy sangi aarifuna billahi ci jamonoom rawatina nag tariqa tijaan xaytu lam najid ahadan jaa bi mithli ma jaa bi ndax mosu ñoo gis koo xam ne indi na lu mel ni lim indi aw aaradahu fihi wala mu opposé ko ci lim indi laa fi tariqati tijaaniyati wala fi gayriha du ci biir tariqa bi mu nekk du ci biti tariqa bi mu ne bal moom kii mbëggee la ko jàpp rek waaye taalibe mbëggee la ko jàpp rek waaye taalibe la xam nga ni. waaw mais lii moo garaaw ci affaire bi moom xas gi dafa soppeeku mujj soppeeku ay tagg li Sëñ Xaadim doon wax naan loo nee na Baye dafa jël lu mat 10 millions personnes naa moom xamul sax li Méegéri wax loolu ci Méegéri la ko jëlee Méegéri ci téereem bi xam nga loo mu ngi joxe page 454 loolu moo demee ci téere bi page numéro 221 ci la nekk te téere bi benn mool lañ ko mool page numéro 221 dafa wax Baye taalibe mi nekk Mauritanie mu ne moom Méegéri mu ne laaj na waa Mauritanie Sëñ Xaadim ñëw nga mais àggali point. waaw pare naa dafa am client bu doon lijjanti ok ak li nga doon wax bismillah. non ñëwal ñun dañ lay xaaraale fii rek ci affaire bi. non da ngaa nekkoon fu am solo dafa mel ni àggaleel. waaw boo daanelee rek ma ñëw. doon wax mu jox la ixaala la ci page numéro 454 loolu moom téere bi muy wax mi ngi ci 221 te xamul turu téere bi moom daf ko jàpp ne téere bi Sirul Akbar la tudd mais maa ngi ko fi wax léegi téere ba Cheikh Ibrahim Niass as-Sénégali Méegéri bi muy wax ne moo tax Sirul Akbar Méegéri téere la bind moom itam ne dafay tuumaal Baye ay wax boo demee fukki millions yooyu nga doon wax moom waxi Méegéri bii la bëggoon a nettali te xamul nu mu ñëwee Méegéri dafa wax ne Baye Niass taalibe mi nga xam ne ñu ngi Mauritanie pas-pas biñ jàppee ci moom gis nañu bari ci Mauritanie nii dem na fa mu laaj leen lan moo tax ñoom ñu jël seen mbir yëpp jox ko Baye ñu jébbalu ci Baye am ixlaas boobu ci moom mu ne ñoom ñëpp ñoo bokk même réponse mooy lan gazaratul ilmi bari xam-xam wa sumuwil axlaaqi wala ca min la tàmbale moo tax min xarfu jarba min gazaratil ilmi wa sumuwil axlaaqi wa sixati diini ne Mauritanie yoon yi bi mu leen laajee lan moo tax ñu jël Baye topp ko jébbalu ci moom dañ ne bari xam-xamam ak jikko yu rafet ak diine gu wér gi mu amee hada bil idaafati ila ma fataha allahu ala yadihi min maarifatihi fa akkadu li annahum yattabicuunahu li wajhi llahi waxdahu laa li ajli ay cheyin axar Méegéri boobu mu ne ñu tontu ko ne ko ñoom daal li tax ñu topp Baye ak li ko yàlla ubbee ñu daal di ko feddalil ne ko ñoom daal dañ koo topp ngir yàlla rek waaye toppuñ ko ngir daal léegi bi mu ñëwee ci Nigeria nag
mu ne wa amma nigériyuuna fala alaqata wala maarifata baynahum wa bayna Cheikh Ibrahim qabla majiihi ila biladihim ñoom amuñu woon benn relation ak Baye avant muy ñëw Nigeria léegi mu ne bi muy ñëw foofu fekk na Baye fekk na waa Nigeria am nañ ay borom xam-xam yu fa nekk ay fuqaha yoo xam ne ñoom liñ doon tawaqo sax pour bu Baye ñëwee mooy duñu ànd ak moom mais bi mu ñëwee nag mu ne ñoom ñëpp dañoo jël ànd ak moom topp ko ba population bi yu ci ànd ak Baye dem na ba toll ci 10 millions personnes ashramalay lii mooy waxu Maigri bi mu toll ci 10 millions personnes yoo xam ne topp nañ Baye ci foofu ca Nigeria mu teg ci moom Maigri mu ne bal loolu ci boppam buñ xoolee population Sénégal ci boppam sax moom moo ko ëpp léegi nag mu ne nga génn Nigeria dem ci Ifriqiya al Gharbiya lu mel ni Ghana lu mel ni yeneen fépp fu ci nekk ni mu fa amee ay taalibe ci Nigeria noonu la ko amee ci yeneen dëkk Maigri lii mooy waxam mais seetal loo moom ni mu ko arrondiré moom daal yal na ko yàlla jégal sëñ bi continuer balaa may. déedéet bu ko ñaanal njégal de moo waay xanaa dala rëcc doo kay say. mais li ni ci yow est-ce que nit nga li ni ci yow. maanaam doo ko nga yow rek. la sa baay la de sa baay la sama baay la. loo mi doon jamono ji nag bokk rek loo mi doon bind téere bi loo sa baay la moom koo ko wax moom loo saag gënu ko rek. d'accord léegi am na solo njañ sëriñ am na solo ci pass maanaam buntu bi ma doon wax sànq maanaam buntu bi boo gisee njombe yi gën a xaw a doy waar ci buntu bi da ko wax. yàlla du yenn yàlla moo sàkk jàmm ñi waaye dañoo dem ba gëm ne jëmmi yenn yàlla ji moom daa amut lépp daa nekk noo nekk benn yenn yàlla ñuy jaamu rek benn yoon loolu moo leen yóbbu ba war a xeex ak yéefar yi nga xam ne war nañ ko def seen jamono sax defuñ ko bàyyi xeex ak yéefar yi bàyyi jihaad bàyyi xeex ak bu yéefar ñi di xeex ak jullit bu yéefar ñi di xeex nga ànd ak ñoom ak bàyyi jihaad loolu wax na ko ci buntu boobu nag ca la waxee ni jàppal page 568 ca la waxee ni ab sufiyank lu muy gën a doon ab sufiyank maam lu muy maam ak tasawufam lu muy gën a piir muy gën a nekk ab sufiyank fiiraa ngi gém waroon a am ci diine nga xam ne ku laal diine daa war a jukk maanaam ci ak yàlla fiiraa ngi googu day gën a wàññiku loolu wax na ko ci page 568 nee na wa hada huwa alwaqiu fa inna suufiya kullama taqaddama bihi tasawufuhu wasdaada xuluwan fiihi qallat gayratuhu diiniya nee na maanaam sufiyanki bi lépp lu muy gën a nekk ab sufiyanki rek lu muy gën a doon ab sufiyanki rek maanaam fiiraangi gi mu am ci diine day gën a wàññi ko dégg nga nee na sax ci maanaam ëppal ci tasawuf ci ngay dem ba nit ki àgg foo xam ne sax bu gisee loo xam ne war na caa mer ngir jëm yàlla ji doo nga sax du ko def loolu wax na ko ci page 578 léegi nag fii la tumaanee Xasaali tuma ju rëy joo xam ne bokkut rek yi ma wax sànq maanaam fii la tumaanee Xasaali wax joo xam ne fii la waxee maanaam ay franc-maçon rek yooyu yëpp moom daanaka ci buntu bi dafa waxee moo tax ci buntu bi la waxee ni ci page 568 nee na sufiyanke yi ci jëm moom xeex ak yéefar ñi xam nga jihaad ak yéefar ñi loolu lu sharia digle la te jeexagul ba tey jii bu amee sabab bi ko waral te kattan gi charte dajee yow na ko saxaabi doon defee waa Badar xare Badar loolu ba tey jii jeexagul xam nga moo tax ñu koy jàngal ci téeri fiq yi nee na nag waa tasawuf ci jëm moom ñoo fi jëlee xeex ak yéefar ñi ci jaasi loolu amul siñ bi Cheikh Omar Fouti Tall xanaa gisoo ko Almaam Maba Jaxu xanaa gisoo ko Afrique sowu jant algarbu soudanais ñi fi taal guerre ñëpp génnal Sénégal nga dem Niger demal ci téere bu ñuy wax Fathu Shakur fi ayaani biladi Tukrur Mohamed Bello Ousmane Dan Fodio moo ko talif mooy borom ulama ifriqiya yi nga xam ne ñoo taal guerre nga xam ne sax nekkuñ Sénégal am na ñoo xam ne ñi ngi Sénégal waaye am ñoo xam ne sax dañoo nekku Sénégal ci yeneen Afrique loolu ci page 568 nee na la maanaam sufiyanki ci jëmmam jël sab jaasi taal guerre di xeex ak yéefar ñi moo xam yéefar ñi dañu ñëw ngir rañu maanaam guerre nekkuñ fii di ferem fàcce
nekkum fii di faram-fàcce maanaam lii waral guerre waaye xeex ak maam xeex boobu nga xam xeex ak yéefar ñi comme ni ko saxaabe doon defee xeex ak yéefar ñi di guerre ci jaas yi faatu am ci shahada nee na loolu waa tasawuf ñoo ko fi jëlee waa tasawuf ci jëmmam ñoo ko rey ba mu dee ci ëttub lislaam wax na ko ci page 568 wax na ko ci page 568 waaw loolu wax na ko nee na ñoom ñoo ko rey wa yabdu anna suufiyata qadaw ala mujahadati alkuffar bi sayf bi wasati hada alfikr kama amatu alxayrata diiniya wal intisar lil xaq te nee na lii may wax nee na Cheikh Cheikh Ahmad Tidiane la ko jëlee maanaam yéefar ñi fetteerle bëgg attaqué jullit ñi di leen rey fekk jullit ñi am doole war a jug xeex jàmmaarloog ñoom comme ni ko saxaaba doon dañu nee na loolu sufiyanke ñoo ko rey foofu nag tontu bi daa war a ñëwaale tontu bi ni mu war a ñëwaale mooy li ci war a tontu mooy Cheikh Abdou Fouta xanaa de sufiyanke xanaa daa jël jaasiyam ànd ak armeem di xeex tubaab beeg ceddo yi ba faatu ci Bandiagara rahimahullahu azza wa jal almam Baba Jaxu qaadir la woon ginnaaw bi mu nekk tijaan xanaa daa jël jaasiyam ak armeem di xeex ak yéefar ñi maarikatu Paate Badiane wa ma maarikatu Paate Badiane an nabi baid xeex ak yéefar ñi xeex ak ceddo yi ba ni mu faatoo ci somb te kooku tijaan Sufyaan la woon qaadir yi la woon ginnaaw bi mu nekk tijaan Cheikh Abdou Fouta moo yor alwirdu tijaan yi noonu nga fay jëlee nga jël subhanallahi alazim nga jël almami Abdul Bokar almami Samori Touré Sufyaan la woon da nga gis biñ ko capturé photo biñ ko capturé nga gis mu yor kurus gi almami Samori Touré Guinée Sufyaan la woon bim xeex ba capturé ko Yibisaan dugg xanaa daa bokk ci Sufyaan yi ngay wax noonu nga koy toppee ba ci mboolem ñi taal guerre ci tund yi Afrique yi tund yi nit ñuul ñi ngir xeexal islam benn ñu faatu wala ñu faatu ci geneen sabab bokkut ak xeer noonu ngay jëlee almami Abdul Qadir Kan noonu ngay jëlee Thierno Souleymane Baal noonu ngay jëlee Baydika ca Paam moo ngay jëlee ñeneen ak ñeneen noonu ngay jëlee Ousmane Di Fodé muy Ousmane Di Fodé kon loolu ab tontu la kon loolu day firndeel kon wax jooju wérul wax ne maanaam sufiyanke yi ci jëmmam ñu loolu bokk na ci léegi nag ci page 769 mu ne Cheikh Ahmad Tidiane yi d'accord na ni képp ko xam wahdatul wujud képp ku gëm pas-pasu kéef bi wahdatul wujud faw nga màggal yéefar ñi maanaam yéefar ñi dañ leen war a màggal maanaam Cheikh Ahmad Tidiane nee na yéefar ñi dañ leen war a màggal loolu wax na ko ci page 569 maanaam nee na Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax maanaam loolu nee na ab commentaire am la boo xam loolu moo ko commentaire ne Cheikh Ahmad Tidiane moo wax loolu noonu fi mu tuumaale Xasaali yi nag subhaan xam nga Xasaali daa nekkoon na Dimashq léegi nag comme sali daal di attaqué jullit ñi ci jamono yooyu maanaam te imam Xasaali bindu ca waxu ca dara maanaam du ma sa imam Xasaali bindu ca ndax loolu leeru maanaam gisul fu imam Xasaali bindee ba wax ci wàllu tataar xeexu tataar yi yooyu mu ne gis nga imam Xasaali boo gisee li tax tataar yi ñi doon attaqué jullit ñi di xeex ñoom di leen rey imam Xasaali benn am na xeex boo xam ne fekk na ko imam Xasaali bindu ca loolu may war ni imam Xasaali daa gëmoon pas-pasu kéefër bi nga xam ne mooy pas-pas bi nga xam ne mooy wax ne diine yëpp benn la maanaam diine yëpp benn la yéefar ñii di xeex ak ñun ak suñu diine yëpp benn la ñaari diine yëpp diine yéefar diine chrétien diine ilhaad muy ak ate diine kimit wahdatu adyaan diine yëpp benn la imam Xasaali gëmoon ne diine benn la loolu moo tax attaqué bi tataar yi attaqué jullit ñi salibi yu yi attaqué jullit ñi di leen rey loolu moo tax gisoo ci téere bi nañ ko mel ni koo xam ne daa jàng téere imam Xasaali yëpp wala mu jàng séer imam Xasaali yëpp xoolal jiituuma imam Xasaali daa tuumaal topp imam Xasaali topp ko ba imam Xasaali da nga xam sax moom defu dara imam Xasaali la moo tax nga nekk Dimashq loolu fan la nekk loolu mi ngi ci page 570 bi nga xam ne page 570 ñetti mboosaru ma fa nekk ñett moo fi gaaw a génn ca la waxee loolu waaw maam fama sababu ihmaalihi li dikri salibiyyiina wa annahum axtaru ala al-islam fa li kulli maanaam fa kullu muallafati al-Xasaali allati thabatat lahu xaaliyatun min al-ishaarati ila salibiyyiin mboolem téere yi nga xam ne imam Xasaali taalif na ko yëpp imam Xasaali waxu ci loolu benn la ñaareel bi mu daan commentaire daan ne wala shakka anna tilka al-aqida allati xattamat tilka al-furuq hiya aqidatu wahdati al-wujud allati dandana xawlaha fi kathirin min kutubihi ci page 570 ca la waxee ni
Imam Ghazali pas-pasub kéefar boobu doon daw ci dënn bi muy pas-pasub wahdatul wujud boobu mu façon nga xam ne bind na ko lu bëree bëri ci téere yi li muy tanaqul la ndax c'est pas ci ginnaaw moo waxoon da ko doon nëbb nga xam ne da koo leeral ci téere mi loolu pas-pas boobu da ci jëmam moo ko yóbbu ba tataar yeeg salibi yoon yi attaque gi doon attaque julli ñi leen rey loolu waxu ca ndax daa gëm ne ñii ñëpp ay yàlla lañ daal wala iyaazu billahi azza loolu benn njaaxum la docteur nee na képp koo xam ne jàng nga tasawuf dëgg-dëgg tasawuf di nga xam ne virus bi nga xam ne tasawuf mooy virus bi nga xam ne mooy virus bi rayaate mooy virus bi nga xam ne lépp loo xam ne xeex la ngir xeex taal guerre wala xeex ngir dimbali ak dëgg wala am fiiraay nga ci diine tasawuf mooy virus bi nga xam ne moo yàq loolu lépp lii min ci passé 170 nee na wa kullu man ana bi dirasati alfikri suufi la budda an yudrika annahu aljurthumu alqattal allati yaqdi ala alghayrati wal intisar lil haqq képp ku jàng alfikri suufi xam ko dëgg-dëgg tasawuf di nga xam ne mooy virus bu bon bi nga xam ne mooy rayaate mooy virus bi nga xam ne lépp luy xeex ngir taxawal dëgg tasawuf mooy virus bi ñëw gàllankoor mooy ñëw gàllankoor loola loolu bokk na ci njombe yi mu wax ci tasawuf ci passé 170 waaye bokk ci tuuma yooyu mooy franc-maçonnerie ne franc-maçon Mouhamed Ahmed Lo nee na ci téeréem bii di rek asqaat page 570 nee na ak franc-maçon fii mu àgg tasawuf moo ko àggee ndax tasawuf moo ko yàgg dimbali moo ko doon dimbali ci jamono yu njëkk yi di ko dimbali bu fii mu àgg fi loolu moo ko wax nee na wa in samma dalika fi l awinati al axira asmaan barraqa yaqdi wa albasuhu albisatan xallabatan xaddaaca مثل التسامح الديني وترك العصبية الدينية والأخوة الإنسانية والوعي الديني المتفتح إلى غير ذلك من الألقاب والشعارات الكاذبة التي حمل لواءها الماسونية ما فرماسونري الماسونية العالمية وعاونها قديما وحديثا سدنة الفكر الصوفي نينا ليغا خاندي مو ديمبالي ak franc-maçonnerie mooy association yi nga xam ne daa jug association at-tasamuh ad-dini yooyu yëpp nga xam ne franc-maçon moo nekk ci ginnaaw ba franc-maçonnerie googu noonu li ko dimbale Mouhamed Bachir Ndaw téere bi kay mi ngi nii yow koy ubbil lii rek nga xool li may jàng page 670 nangam tey léegi franc-maçonnerie li ko dimbale li nga xam ne moo dimbale ak franc-maçon nga xam ne moo ko dimbalee aawanaha qadiman wa hadithan moo ko dimbalee jamono yu njëkk yi ak jamono yu mujj yi loolu mooy tasawuf nee na tasawuf ñoo dimbale franc-maçon fi mu àgg xam nga loolu tuuma la manhaj bi suñ tuuba manhaj bi mu tënku manhaj boobu moo dimbale ak franc-maçon kon suñ tuuba daa bokkoon ci ñi doon dimbale franc-maçon manhaj bi Cheikh El Hadji Malick Sy tënku manhaj boobu moo doon dimbale ak franc-maçonnerie manhaj bi Imam Ghazali tënku manhaj boobu moo doon dimbale franc-maçonnerie manhaj bi Imamul Junayd tënku manhaj boobu moo dimbali ak franc-maçonnerie manhaj subhanallah noonu koy toppee ba ci borom xam-xam yi nga xam ne manhaj bi Cheikh Omar Fouti Tall Cheikh Hadji Omar Fouti Tall tënk ko manhaj boobu moo dimbale franc-maçonnerie loolu wax ju rëy la bokk na ci tuuma yi gën a rëy mi ci téere bi alors ci page bi ba tey man génn googu gis nga wax naa ñett yoo xam ne ci même page bi la page bi moom li fi daje ci njaaxum daa bëri ci même page bi fi la waxee ne it ne baat bu may jëfandikoo maanaam amul benn sikk sàkk ne tasawuf moo jëmbat ci société bi li ñu tuddee mangook maanaam ak cagatu daal wal iyaazu billah baatu caga sax am na ne ni mu koy wax nu gën a leer baal li ma ci kaddu gi xam nga addiaara ci wolof ma loolu tuddee caga al ibaaxiya docteur fi muy waxee ne xaw ma su fenk yi ñoo danaa fa ñëw caga jéeg xaw ma am na nu mu ko waxee noonu danaa fa ñëw tayib nee na li ñu tuddee la pornographie ak tamarrud ci wàllug aljinsiya am fetteer la ci wàllug awra tasawuf moo ko fi indi loolu naa ko jéggi ndax li mu koy wax bari na lool loolu mi ci passé 70 alors ba pare nag ci passé 71 mu ne lii ma wax nii yépp nag dëgg la xam nga li gën a neex ci aw waxin mooy ko xam ne wax par na daan ne lii ma wax nii yépp nag moo nekk lii ma wax yépp dëgg la lii yépp ci page 570 nga teg ci beneen page muy page 571 mu ne haadihi kulluha ittihajaatu ashaabil fikri suufi wax yi ñaaw yi yépp mu ne yépp ittihajaatu fikri suufi alors léegi nag lii ñu doon wax loolu lépp nag benn buntu la maanaam lii ñu doon wax lii lépp
bañ tàmbali ba tey benn buntu képp la ci téere bi maanaam ay tomb la yu ma seetlu ci benn buntu la léegi damay ubbi beneen buntu boo xam ne ci ma xaar ma xool buntu karamaat lay ubbi wala ma tëb ko dem ci buntu alxames